audu billah bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di leen ndokkeel ci bisub Iid bi di leen ci indil xutba boo xam ne Sëriñ Tuuba moo ko def ci bis bi ci làmmiñu arab muy xutba bu am njëriñ làmboo it ay ndénkaan yu sëriñ bi jëmale ci mboolem taalibe yi waxtu wu nekk jamono di ko gën a aajowoo di ko gën a soxla ñu fas yéene ko andi tey bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ginnaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne bis bii day mooy bisub Iid ci bépp jullit kon nag na ngeen ci sant yàlla ndax li mu doon mbégum yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak képp ku koy topp maa ngi leen di dénk na ngeen takkoog lañu leen tànnal ci pas-pas ak yi wax ak ay jëf te bàyyi lépp lu ñu leen tànnalul ci jaamu yàlla ak i aada ndax li leen sunu borom tànnal lépp lu di texe mi ngi ci biir loolu koo xam ne nag du geestu kenn ku dul boromam boole kook takkoog lañu ko tànnal mu jóge ca kay leeral am xelam kookee day texe na koo xam ne nag iblis moo koy wommat di ko jëme fu ko neex kookee day sonn na tey lu ko naqari rekk lay taseel ak lu koy gàcceel sunu borom nee na lépp lu leen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam andil na ngeen ko jàpp bu dër sunu borom nee na ku jëf lu toll ne fépp suuf ci lu baax dana ko gis ki texe nag mooy ki nga xam ne dafa jàpp bu dër li ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam andil ak ki nga xam ne yitteem jépp ci aw yiw la ko jëmee waaye jëmalewu ko ci lor ak i nax-nax ki nga xam ne dafa texee di nag mooy ki nga xam ne jàppul ci lii ñu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam andil kon nag maa ngi leen di dénk ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ma fegal ñi may noonu ak ñi may iñaane bu leen tàggoog la ñu leen tànnal mukk ndax bu ngeen tàggoog moom day ay mettit ak i tiis képp la leen di jural te it lépp loo xam ne wóoru leen ne jub na wala déet bu leen ci jëm ndax jëm ci lu la wóorul day tax du ngeen am tuyaaba du ngeen am ay ngërëm bu leen wut tedd nga mukk ci lu dul ngeen di ragal yàlla ndax tedd nga dëgg lii sax mooy ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp lu ngeen bëgg ci lu baax dee leen ko wut ci yàlla sunu borom te koy jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp koo xam ne daa jóg jëm ci lu dul sunu borom subhanahu wa taala sunu borom da koy bàyyeeg bakkanam ak bànneexam képp ku jublu sunu borom ànd ak jaare ko fa mu ko war a jaare sunu borom jox ko lépp lu muy wut ci lu baax dee leen jaamu yàlla sunu borom tey daw li yàlla di tere képp koo xam ne gëm na yàlla gëm na bis penc nay wax aw yiw wala mu noppi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ma képp ku tuub ci xeetam wi bala moo faatu dana ko ram moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam koo xam ne deful loolu nag na xam ne ki war a waare moom waar na ko laa biire na ko maa ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom mi def bisub Iid muy bisub yaatal ak bégal ak goreel maa ngi julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo ñu génne ci ak réer ak bokkaale ak naafiq ak ñàkk maa ngi ñaanal mbooleem ay ñoñom ak saxaabaam ak ñi leen toppoon di leen roy ñoom ñëpp fuñ mën di nekk ginnaaw loolu xam leen ne tey jii day bis bu barkeel la te it ñun day am nañu ci loo xam ne kenn bokku kook ñun kon nag na ngeen ci sant yàlla sunu borom ci li mu ci may yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis bi day bisub lekk la ak naan ak goreel ngir jëm yàlla sunu borom képp ku ci sant yàlla dana am mboolem lam bëggoon ci lu baax kon nag sàkku leen ci aw yiw ci sunu borom kon sunu borom dana leen fegal wépp lor mboolem mooy na ngeen ko tuub ci bis bii kon day sunu borom dana leen jéggal te it dana leen fegal képp koo xam ne dafa bew maa ngi leen di digal ngeen jublu seen borom te jaare ko ci alxuraan ak sunna ak li borom xam-xam yi maase ànd bu ngeen defee loolu day sunu borom dana leen fegal képp ku ci bëgguta ànd ak yéen ci darajo yonente bi nga xam ne mooy borom xare ya sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam